Ouzin Production ñu ngi fi nga xamante ne mooy arène nationale dox jëm le 12 février grand combat bi war a dox ci diina Boy Jaxaaw ak ki nga xamante ne mooy Pape Socé waaye nag beneen combat dafay taxawaat combat bu neex si diggante Jël Dem ak kan. Faya Jël Dem ak Faya Jël Dem yow foo ne. benn barang mbooloo Faya yow. ah Walfadjri ci ñoom Mambala waaw Mambala moo fa nekk ak gaa yooyu noonu ak sama doom ja balañ fa la ñe waaw moom foofu la nekk. Jël Dem nuyu naa la. maa ngi lay fay. ay ci nuyoo bi tàmbali. waa di nuyu ñuy seetaan ñëpp di nuyu suma waa koñ fi ma jógee benn barak di leen sant ci taxawaay bi ndax gis naa taxawaay bi. jëm la 12 te yegg seegul may ñaan yàlla ñu yegg ceeg jàmm yàlla defal ma ndam nuyu naa ñëpp. yegg ceeg jàmm yàlla defal ma ndam Bassat Wessé nuyoo ba Faya nuyu naa la. waaw maa lay fay soxna si waaw bisimilah rahmaani rahiim ba may wax di sant sama yaay ak sama papa fu ñu tëdd yal na suuf sedd seen kaw yal na yàlla may àjjana quoi waaw le 12 bi moom man amul lu may wax lu dul samay mbokk yëpp nañ pare waaj xam ne Faya retour de Faya is back di arène nationale ya Casamance Guinée Bissau Gambie bàyyiwuma kenn. waaw man fa laa dëkk moo tax ma cosaanoo la wala cosaanoo moo tax wala mbapate ñëw Gambie xam nga jeexale ko géej waay fii waaw. booy benn barak bi loo dugal ci moom yow. booy benn barak bi kay moom moo xamul lu ko dugal ci Faya. kan man pour daan ko rek. yow pour daan ko. waaw taalibe yëpp dañuy ñëw taalibe laa. taalibe sëriñ ba waaw ngaree pot. jour ba ngaree pot dana fi bëri. loo dugal ci booy. ku munti ñëw it ci bunt bi lay yem maa ngi moom ñooy des ci biir boobaa dina xam kan mooy Jël Dem. combat la dama ko moom waa Guinée Bissau. jour bi ma Ouzin woowee fii di ma jox combat bi moom laa fekk mu ne ma soo jëlul combat bi dañuy ñibbiwaat. nga dëggal sa bopp jël combat nañ jël combat bi. mu ne ma man kenn mësul yëkkati sama loxo fii ma ne ko da nga ciy delluwaat. mais dégg nga lu mu la wax le retour de Faya is back. dama ne lu mu munti indi bu ñëwee dina xam kan mooy Jël Dem. Faya wuyul. waaye signature la. jàkkaarloo man maa ngi koy gis de waaye signature la. lu ko ne la wax moom sax xam na si loolu ñëpp ci kaw la ñuy yem maanaam ñoo des si lamb ji. comprendre nga man amul lu may waxaama lu dul arbitre jógee suñu diggante rek. bu soobee yàlla may ma victoire bu leer nañ. incha allah. bu ko may mu wax de. kii xamul lu xew. lan moo xew man mi xaw ma lu xew de. le 12. waxtaan leen yéen ñaar. le 12 dina xam li xew. yow doo indi dara le 12 doo def dara lu dul nga daw rek ngay def nga taxaw nga dégg sa bopp dégg nga. waaw kii lu mu la lay nappee nga toog nii ko seetaan. non dama koy wax rek pour mu xam ni man dëggal sa bopp ci laa mus a nekk damaa mus a dëggal sama bopp. dafa mel na nga ko xaw a ragal. kii su ma delloo ginnaaw yàlla ma daan moom. waaw ma loo sax ngay jaay di lijjante samay tur man sama tur da nga ko xam doo si def tus man li ngay lijjante yëpp xam naa ko man xam naa la te xamoo ma bu yàgg. xam naa la Ablaye Top nga tudd. yaa ngi dégg man kay boo nee ñaagu ñaay laa tudd garaawul yaa ngi dégg lu ma la wax boo demee neel ki ngay laajte sama tur noonu na la wax sama tur dëggantaan. mais est-ce que laajte na sa tur. waaw yow kii dafa ñeme laaj sa tur. kii dëkk benn bara. kii menuisier la fii lay liggéey teg saako fii lay. kon yaa ngi lijjanti menuisier la fii lay liggéey. moom moo ma lijjanti moom. mais man yow itam looy laajte turu jàmbur. ma ni moom moo may lijjanti. yow looy laajte turu jàmbur. moom moo may Ablaye Top la tudd lijjantiwu ma ko sax. yàlla xam na ni su jour ba di nga xam ne lijjantiwu ma la sax yow. le 12 di nga xam ne lijjantiwu. le 12 jot na ba pare bu soobee yàlla ku nekk day àndaa say mbokk man fii nii kenn du ma ko wax dëgg bi kenn du ma lu fa nekk. comprendre nga waaw yeboo na yow boo ñëwee tooga say tànk rek. soxna si. soxna si kii daf ma umpale. yéen lan ngeen man daal man. kii daf ma umpale. daf la umpale. mu ngi nii nee ko dag maa umpale. nee na xam ne ma teg Zarko laay liggéeyee loolu rek la mun a xam ci man. moom mu ngay waxal de man. yow samay biir mbokk nga dëkk yow réglel dara. waaw baax na. moom ngay waxal de. déglu ma de yow lay waxal yow lay waxal bu jour ba nga taw nga déggal sa bopp signature lañ nekk. jëf bi bu jotee li ngay wax ni nga déggal sa bopp bur arrière dégg nga. waaw waaw. buuba bur arrière. dégg nga buuba. ba le 12 may profité nag di nuyu suma. déedéet balaa ngaa nuyoo di nga nuyu atelier bi waxal ak moom ba pare dinaa la may soppare nga nuyoo ba doy. waaw waxal ak moom. non kii ñu fi xoolal ñu fi fekk ñoo ko dugal si combat bi. kii
xamu fu mu dugal boppam. soxna si man nekkuma fi de. soxna si moom ngay jël en ngay woote nii amul lool de lamb ji fii lu yomb amul fii de. kan laa woo. tànn nii boo yaakaar ne fu nooy nga dal yaa ngi nas sa bopp de te maa ngi ñaan yàlla bu jour ba nga taxaw yàlla may ma victoire bu leer nañ sa kaw bu jour ba fii la ñuy yëgale sama loxo. na neex. soxna si déedéet man nekkuma fi de. dama ne kii xamuma le 12 di nga xam kan mooy jël dem. doo jël dara yow doo jël dara mbalik sa doo ko yóbbaale. xeex dina am. amu fi dara dañuy xeex dañuy bëre. na taxaw dëggal boppam rek lu muy wax noonu na ko assumer yow xam nga ne Walfadjri tapet dëkkut foofu noonu. école Walfadjri yow xam nga ko. lu ko xam ne bu la nee xam nga Mada. waay yow Mada. xam nga Mada. ah caat aar leen. egsi noo fele. Thiaw. fii de góor yow ñi muy kontagal ñi xam nga le. dama ne man général Malika. armée. ah. yow am na sax bu ñu doon avance am. général Malika ak armée rek. yow ñooñu sax booy kontaan doo am si ñoom dara. ñooñu doo yegg sax si ñoom. ñooñu yow yaay bëre du ñoom comprendre nga. ñooñu duñ bëree de yow yaay bëre ngay jéem a sakatoo di ut lu fit te amoo fit nga naan ma fii yéen. xoolal Umar Naar yaa ngi nii kii rek laa la wax. combat bi lu mu si jàpp bu bi yow xam nga ko bagaar. kenn du ko kenn arrêté national xam na koy kii. jëli Omar Naar indi da nga ko war a indi fii. man lu dara xeex bu saf-saf. lu la roolu man da nga mos a gis fu ma arrière. man mais jël dem nee na moom day jël si lii moom. du jël dara du jël dara du jël dara laa la wax. mais itam xam nga luy fayaa. lamb daf ma amel. xam nga luy fayaa. mooy ku faalewu dara. lamb lu fa fekk da koy faxas. lamb daf ma amel bor. lamb dafa la amel bor yaa ko amel bor. non lamb moom amel bor. lu tax lamb amel la bor. dama ci sonn ma sonn ci lamb yàlla xam na ko. kii bu sonnee si lamb lan lay wax man. kii bu sonnee si lamb lan lay wax man. àndal samay mbokk. di ma dénk lu rëy di ma wax lu rëy. ak lu ma war a tëral samay waajur ay samay frère samay mbokk lépp. yow taalibe yi rek fi mu nekk daal sas nga. taalibe yi. sas rek nga am yow taalibe yi ñu ngi lay dara xaar. amul benn bara amul Kër Masar amul Malika amul tos foo dem ñu ngi foofu noonu. ba biir këram sax. billaay ba biir këram ba fu mu luwee. damay ragal est-ce que du taalibe yi sax doo yónni taalibe yi ñu ñëw ba. non. taalibe boo gisati sa koñ moom nee ko arrière. ko kenn du ñëw maa ngi moom ñooy des ci biir géew gi. yaa wax loolu léegi looy wax ci sponsor nga xamante ne mooy jàppale Ouzin Tampico. waaw di kontaan ci Catalina rek wax dëgg yàlla ndax moom daanaka promoteur yëpp lay jàppale. te ñun mbëri dañoo kontaan ci moom wax dëgg yàlla te yàlla na yàlla yokk ko. xam nga yokk ko bu baax. di ko wax ni kontaan nañ ci moom. waaw di sant Ouzin bu baax. di sant fa ma jugee sama waa koñ gis naa niñ ci taxawee. jàpp nañ ci xam nga di sant sama waa atelier. waaw menuiserie Diagne Naar di sant sama gaañ bi nga xam ne moom laa àndal fi mu bàyyi yitteem bàyyi liggéeyam bàyyi léppam muy Asmalik sant sama copain yi nga xam ne ñoo ci taxaw ñoom Wade Diagne xam nga sama grand yi may jàppale Ahmed Diagne Pamas xam nga sama booyu koñ yi ma gis niñ ci sonnee am ci yéene di leen ñaanal yàlla rek ñoom ñëpp ñu am jàmm ba la jour yi ñu ñëw yàlla may ma ndam ci kaw Faaya. looy wax sa sponsor ba sama sponsor moom waaw di leen jaajëfal rek waaw c'est que ñoom jàmbaar leen du jàpp nañ ci bu baax a baax nu ñuy def keneen ak keneen bu fa defoon boo yëpp dañuy bëre mbër yëpp dañuy bëre te instant bi dëkk bi dafa laaj ci jàppale quoi jeunesse bi bëri na ñuy taxaw xam nga te ñu bëri ci lamb leen yaakaar barke Serigne Bamba te ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñaan ko yàlla yóbbu ci kanam mais ñuy xam nga di jàppale booy lu leen ne daal loolu la ñuy jox booy am ci lu bëri waaw aussi tam maa ngi profité di si ñaanal samay mbokk quoi waaw di woo waa Casamance waa Guinée Bissau waa Gambie waa Saloum fii ba Kaolack ak samay mbokk géej waaye fu ma dëkk samay xarit yi ak samay fansu club yi Mafia Faya ak fansu club champion Faya xam nga groupe yëpp maa ngi leen di waa Kabada nag falaa cosaano falaa dëkk mbimaami fu mu mënta nekk rek ne ñëw ñu jàppale ma si combat ma daan buuba si jour ba jël dem salminema fof bandiraɓe am onon fof mbiɗa moon salmina goto fof inde mum e yettode mum andi ko mbimom ni nanguemo ha ɗo wiya ket kala ɗo mbimomi keng tan yo jooɗo on nanma kala ɗon mbimomi keng tan yo jooɗo ɗon on nanma nanguemo nangumomi hen tan yo andu ko gorko waɗi jakarlo arbine pip
o andata ko hawri sa eyyi mi noddumon ma haalpular fof musidɓe am seeralaɓe fof joolaɓe sosɓe fof mboɗo mon salmina aussi Guédiawaye ne maa ngi nuyu waa Guédiawaye tam sama école Walfadjri maa leen di nuyu Père Gora Grand Seydou fils de Gora ñoom Mam Balla Oumar Nam Dan Signor xam nga Exi Noof Thiat Arlen waaye bu ma limee damay jub ñoom ama yëpp xam nga mbëri capable yi gën a tuuti foofu leen dëkk école Wolf di ñaan xolal Guédiawaye ñëpp nañ mobiliser xam nga 100% bi nañ ñëw jàpp ci waaw Ama Baldé sama mbokk la xam nga ñoom Balla ñi yëpp samay mbokk lañu nañ jàpp ci combat bi xam nga ñoo xam ne esa bi retour des faya ye nga baɗigol bel konton ye alnagat combat ke dia nga buba sey ok wasalaam waaw waaye waaw taxawal dafal ndànk nag man dama bari mbokk dama geesi lamb dama si am wàll da ngay def ndànk gaawal dama koy couper de dégg nga déglu ma rek dama am fii dama si am wàll si lamb ji te dama ko war a comprendre nga yaa ngi dégg di nuyu taalibe yëpp xam nga di nuyu ñëpp képp ku ma fàtte sa tuutam xamal ne maa lay nuyu ak grand yu jàpp ci combat ji waaw bàyyiwuma kenn Ablaye Gueye Moussa Thioune xam nga bu ma limee ak monsieur le maire Cissé waaw en tout cas ñëpp daal ñëpp képp kuy soppe Faya rek ku bëggee Faya rek ma ne si o ari mi ara si o arani mi ara si mi jaggi ma ko doon fotata rag mooy gaaw somi jaggami sama ma sant suma adjoint maire Pape Gueye di sant maire bi jàpp nañ ci bu baax wax dëgg yàlla waaw fàtte woon naa ko ndax jàppale na ma ci bu baax wax dëgg yàlla ak sama grand kii Babacar ak sama benn papa boo xam ne daf ma bëgg te yàlla rek tax maa ngi ñaan yàlla guddal fanam muy papa Pape Gueye sonn na ci man billaay wallaay maa ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam ci barke Yonent bi di sant ñëpp sama waa koñ sama grand yi ñoom ñëpp di sant sama waa écurie kontaan naa ci ñoom ñëpp barki yàlla li ma leen di indil nag mooy le 12 ma jàpp kii daan ko jël bu gaaw indi ko ci barke Yonent bi gis ngeen ko ni ayca kon rendez-vous le 12 jaajëf